léegi Diomaye milliardaire la am na fonds politique ay milliards Sonko milliardaire la am na fonds politique ay milliards El Malick Ndiaye milliardaire la am na ay fonds nañ dem ñooñu jox leen xaalis. xool ma yëfu waxu dof yi rek xool ma waxu mbóot waxu cancre waxu margu yaay yi rek. c'est que man des fois damay bëgg a jooy quoi te du ma bëgg a jooy nii ngeen may gis may jooy mais damay bëgg a jooy quoi te xam nga dafa am lu ñu bëgg def suñu xel yi te bu ñu deful attention li ñuy wax xam nga lan la mooy que ni Pastef ñoo yoroon ay drone non mais ki c'est pardon ngeen baal ma ngeen jégal ma quoi man baa ki yàlla man xamatuma quoi xamatuma kan moo def bi fekkee Cheikh Wade force de l'ordre bi tam li grave mooy on a été manipulation bu doy waar. comment boo sànnee les vidéos de Cheikh Wade boo ko yoroon nga xool nit moo taxaw ci étage di filmer. waaw filmer policier bi filmer Cheikh Wade mu daan ne tiré na ko mais loolu mel ni film la ñuy seetaan lu ñu monté quoi ak balu fital nu mu gaawee nga mën a filmer ki tiré filmer ki daanu dee. excusez-moi pardonnez-moi ngeen jégal ma billaay walaay wa tallaahi maa ngi jégalu bu baax. c'est que y a des gens yoo xam ne sérieusement boo kiiwee tuuti dañ lay énervé quoi c'est dommage Abdou Karim Gueye fi nga jógee ak fi nga mujjee. c'est vraiment dommage quoi wax dëgg yàlla ngeen jégal ma billaay walaay wa tallaahi mais de jour en jour damay am déception yoo xam ne c'est trop grand quoi ci Abdou Karim Gueye. donc kanam bi boo leen ko xoolee xam que ni c'est pas un kanam bu sincère quoi boo leen gisee genre sourire bi xaar sama tam ma kaddawaat sama caméra bi bu baax parce que vraiment boo leen xoolee kanam bi ngeen xam que ni c'est pas un visage boo xam ne si bu sincère la du visage boo xam ne lu sérieux la waaw mais bon nañ leen dellu tuuti ci ginnaaw vidéo bi dama ko seetaan ba ci digg bi doo koy commencer tourner mais nañ leen dem ba ci ginnaaw tuuti comme ça ngeen gën a comprendre li ma bëgg a expliquer donc bu ñu ñëwaatee tuuti ci ginnaaw rek dañuy gis jotaay bii nga xam que ni moom la Cheikh Yérim Seck amal ak Maïmouna Ndour Faye mais y a quelque chose qui se trame y a quelque chose qui se prépare benn xeetu peut-être je sais pas manipulation la wala bokk fan nañ bëgg a yóbbu suñu xel yi je sais pas encore mais y a quelque chose qui se trame mooy ni ko waa Xalaat TV waxee rek booy seet il y a des mots clés yoo xam ne instant yi actuellement ñoom la ñuy utiliser ku ci mel ni Cheikh Yérim Seck ak ku mel ni Abdou Karim Gueye xurum xaq mooy drone Cheikh Wade ay mots clés la ñuy utiliser ça veut dire qu'il y a quelque chose qui yow xaaral ba ci kanam après nga doogay joxe sa avis donc ça veut dire qu'il y a quelque chose qui se prépare qui se trame am na loo xam ne loolu lañ bëgg a dugal suñu biir xel yi muy comme ni ñu koy waxee rek naan ay ont été tués par des drones yenn manifestants yi waaw mais dégg leen tuuti di ngeen gën a comprendre. jouer film Kaboy moo laa Morgan moo dégg li xew nee na Sonko ak waa Pastef 2021 ba 2024 dañoo solu indo jouer film Kaboy. on les prenait pare non te ci biir la nekkoon pare yokkaat ci leneen parce que Sénégal faaw ñu mën a dégg daf ni li ñu leen di wax ci crise bi yëpp ay fen dëgg bi waxuñu leen koon parce que arrangé wul combat bi Sénégal ma wax leen ne leen 2021 ba 2024 ñi soloon jëre indo yi ñooy Kaboy yi est-ce que lañ wax kon dossier bi buñ ko tegee ci table bis bu lu xew ci drone yi génnee bis bu lu xew ci ñu doon ñëw ci bato bi génnee ñu doon ñëw ci bato bi bis bu lu xew ci la ilaha illallah nañ bàyyi mu seet mais dimanche gis nga gën ay Pastef yi di wax di xuloo di xeex naan ay martyrs lañu dimanche def nañu marche waaw man ñoom waaw les détenus politiques et les martyrs def nañu marche waaw di réclamer justice waaw et puis aujourd'hui boo xoolee ñiy attaqué président de la République yëpp ci loolu lañ koy attaqué nee nañu dafa war a régler l'histoire des 86 morts. ma wax leen benn affaire may mun amul kenn ku dee ci événement yi koo xam ne bal bi la rey ci force de sécurité et de défense yi la jógee bu Sénégal. donc man moom sama problème à chaque fois ce qui me rend triste parce que finalement loolu la quoi tristesse la may def mooy le fait que ay magum jëmm yoo xam ne tey ils ont la possibilité c'est-à-dire ak nu mu mënti demee quoi on a la possibilité tey ñu jéem a boole suñuy doole boole suñuy xel boole suñuy xol boole xam-xam as tuut ci lu ñu yàlla may mais jéem ko mettre au service du pays c'est-à-dire imaginer ki nga xam que ni
il est payé maanaam pour désinformer les gens pour désinformer nit ñi il est payé pour peut-être yàq xel nit ñi et tout ça kooku boo seetee au fond li ko intéressé noonu bu réew mi baaxee moom da ciy profiter comme ni ci ñeneen di profiter je veux dire bu nekkee tey maanaam nit ki xaalis moo ko intéressé bu nekkee tey mën nañ ko fay benn 100 000 francs pour mu toog ci benn jotaay yàq deru nit wala mu yàq deru Sénégal wala boog mu désinformer les gens mais kooku noonu bu réew mi baaxee ba nga xam que ni dina mën a def liggéey bu droit quoi liggéey bu jub liggéey boo xam ne liggéeyu nit ku am jom la mais kooku il pourrait peut-être se faire benn 1 million par jour quoi bon damay wax nii quoi pour juste pour l'exemple pour dire que ni li ñu war a mën a gagner ci yoon bu honnête ci yoonu dëgg man pour man moo gën a barkeel li nga xam que ni ci yoonu kàcc fen yàq deru nit jaxase manipuler li nga ci mën a am wax dëgg yàlla yoonu njub yoonu dëgg moo ko gën daal donc c'est ça qui me rend triste lan moo waral ba mag yu nii magum jëm quoi wax dëgg yàlla surtout benn genre kaaw Abdou Karim Gueye nga xam que ni mais bon c'est dommage mais c'est la vie. wax la lu yéeme xam nga loolu sax amul nit tiim na nit sax fetelam fekk li ko rey drone la bu nekk ci kaw moo ko rey amul kenn ku dee koo xam non dama lay lu ne am na fii comme ni ko ay septal waxee lu ne insulté nañ ko ci réew yow santal yàlla bi ngay dund yow man naa sant yàlla bi may dund man gars yi liñ naroon def ci réew bi bu sotti wax man ak yow duñ toog nii di wax est-ce que da nga wax donc Cheikh Yérim Seck mi nga xam que ni newoon na moom en tout cas xam naa que ni bu nekkoon genre bi il serait prêt à faire xam nga wàccee 90% de la population sénégalaise moom moo toog fi di wax naan gars yi li ñu bëggoon bu amoon kon moom ak même na ndur fii duñ fi toog di wax te effectivement ci benn côté il a raison mooy maanaam li nga xam que ni mooy yoon dëggantaan même bu ko Sénégal defoon buñ ko tegoon lépp ci yoon gars yi buñ ñëwoon rek xam nga def ni ñoom non kon effectivement jotaay bi du am parce que dès les premiers mois di ngeen gis régime bu bees bi nettoyer Sénégal ba mu set nit dootul toog ci télé yi wala muy toog ci plateau yi di am sañ-sañu toog di wax loo xam ne du dëgg quoi mais jubal jubanti moo laaj tepp moo laaj une justice bien ordonnée moo laaj loolu noonu yëpp moo tax ñoom ba tey bi yàlla ji ñu am sañ-sañu toog fi di wax quoi en tout cas dictature am na foo xam ne des positifs de donc lii rek moo tax tey ba tey bi yàlla ji ñu bëgg ñëw encore di ñu indil benn idée wu genre que ni ñii de ay drone moo leen rey quoi barki yàlla ñi dañoo yab ñun le peuple sénégalais ñun la ñuy yab yabuñu nguur gi de yabuñu Diomaye yabuñu Sonko mais ñun le peuple sénégalais lañ jàppewul ay nit te loolu yàgg naa koo wax tellement que ni boo leen di seet man gëm naa que ni boo doo xool samay vidéo sax day naan répétition la mais yàgg naa wax ni que ni ñii ñun le peuple sénégalais la ñu respecté wul te loolu c'est vrai loolu mooy dëgg respecté wuñ ñu joxuñ ñu cër considéré wuñ ñu comme ay nit loolu nag askan bu am fulla ak fayda moo koy lijjantil boppam quoi néew ma fajal sa bopp anarchie lu waay def ñu dal pas loolu noonu sax mais déjà doxin bi ñu ciy doxal rek bi ci gars yi di doxal c'est déjà ça quoi waaye nit ku am jom moom ngay xas par exemple mu xoolaat boppam quoi mais nit ku ñàkk jom plus nga koy xas plus muy xuus ci ñàkk jomam quoi et c'est ça exactement le problème ñoom nag fi mu nekk nii dañoo dem ba xam que ni nii actuellement en tout cas xaw ma nag ndax peut-être ak waa yu bees yi jot a am remaniement ministériel bu jot a am ak yooyu noonu yëpp xaw ma ndax affaire yi dina soppeeku rapidement ou pas waaw mais ñoom instant bi ils savent bel et bien que ni daan du dal seen kaw loolu rek a tax instant bi ba tey ñun di gis xeetu nit kii xeetu Yérim Seck ba tey ñun di gis xeetu Abdou Karim Gueye toog di wax loo xam ne instant bi ñoom fa ñu jëm ñun xam nañ ko ba noppi ñi sañ ne sax ñëw na leen léegi drone yooyu noonu ay ceeli la woon quoi donc kenn rayul kenn ceeli yi ñoo doon tiré. c'est-à-dire que bi ñu attaqué tuyau ndox bi sottiwul ñu attaqué courant bi sottiwul loolu moo sauvé Sénégal may ma la bis bu ñu demee ba dëgg gi feeñ dañ xam ni ñi yaakaar ni ay bëy lañ ay bëy ay bukki lañ yu sàngoo deru bëy. terme boobu moom yàgg nañ ko utiliser quoi ay bukki yu sàngoo deru bëy mais ñun le peuple sénégalais ñun askanu Sénégal xam nañ exactement ñan ñoo nekkoon bukki yooyu noonu sàngoo woon deru bëy dañ ko doon gis ba ci biir Pastef sax ñoo xam ne boog dañuy wootee woo Pastef wootee woo Ousmane Sonko te fekk na en réalité ci suuf ay yàqkat lañ quoi donc ñooñu la ñu joxoon terme boobu noonu ñooñu lañ tuddee woon ay bukki yu sàngoo deru bëy ñii bu ñu jaay xel bu ñu jaay intelligence bu ñu jaay mag te mënul sax nekk nii rek nañ mën def toog seen biir bureau wala boog toog seen i plateau teg seen i caméra di wax mais dëgg mënoon jàkkaarloo ak askan bi nii dëggantaan nii non duñu wax yii ñuy wax quoi parce que askan bi dofuñu ñoom ñooy gëmm-gëmmlu ci li askan bi di wax rek waaye dëgg-dëgg xam nañ que ni mënatuñoo nax kenn te loolu ñun tamit duñ ko nangoot. gis nga victime yooyu dañ leen di wax dëgg
ni ñu yaakaare ni yëf yi noonu la demee yëf yi dafa demewul noonu nañu woo Antoine Diome te bu Antoine Diome waxee nañu fuité rapport yi mais yaakaar naa ne Antoine Diome moom ay rapport am du fuité comme Madiambal Diagne. comme yi Madiambal Diagne donc on a revu audition moom. mi ngi noonu Karim mu nekk ay kàddu yi ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Yérim Seck mu wax nag lu bëri. tey jii bu demee ba naan bateau yi doon ñëw ba agsi woon ay drone wax fi lu bëri loo xamante ni ça demande des moyens. waaw nga man toog naa émission Balance. waaw Walfadjri ma wax ma ne dama dégg Pam Ndiaye mu ne. Pam Ndiaye bu Walfadjri. waaw émission Balance. mu ne Cheikh Wade autopsie yi dafa jox ni mu ne bal bi ko rey du bal xam nga policier bi ñu wan ni moo ko rey dafa teg fusil bi ci xeer bi tiire. waaw xam nga bal bu la ñëw face to face nii tiire ñu tiire la ko ak bal bu jógee ci kaw drone bokkul ni ñuy accès ci yow. bien sûr mu ne autopsie yi dafa wax ni drone moo ko rey. Pape Ndiaye wax loolu. waaw man loolu ci Pape Ndiaye laa ko dégg. waaw bien sûr xam nga Yérim Seck bi moo ko mujjee wax man yëg naa ko ci Pape Ndiaye laa ko njëkk a dégg. te loolu man wax naa ko waxaat ko. ma ne man à partir de foofu noonu man ci laa commencé jégalu sama borom ba pare sant yàlla ci li ma tëdd prison man bu baax li ma ci tëdd 1 an de prison yooyu. dama koy sant yàlla chaque jour ma sante ko yàlla. beneen bi mooy ñun bi ñu jug di xeex man bi may jug di xeex man dama doon xeex pour libérer Sénégal mais amoon benn intention def lu ñaaw wala enfoncer kenn te dama gëmoon ni man que régime bi fi nekkoon ñoo bëggoon toog ci pouvoir bi moo tax ñu doon dal ci kaw askan wi. dama gëm ni ñoom askan wi dañ doon xeex force de l'ordre yi ñoo doon dal ci kaw askan wi man loolu laa gëmoon de ba mu am ay bavure. léegi yow lan la dafa changé. léegi li changé fan loolu man changé na bi ma taxawee di jégalu boobu léegi yaa ngi may dégg man maa ngi baalu wax parce que bi ma demee ba gis ñu def loi d'amnistie nga xam ne man moo ma génne prison bi man. waaw après ñuy réclamé ba Sonko taxaw ne amnistie bi pour ñun noonu Pastef bëggul. waaw ma gis leen ñuy def ay modification ma gisee ñuy def ay. interprétation di interpréter loi d'amnistie bi. man may casse pour annulation totale de la loi d'amnistie annulé wuñ ko ba tey man sama xel dalatul quoi ak Pape Ndiaye li mu wax parce que nit da nga yónni sa xel. donc Abdou Karim Gueye Xurum xaq nee na nit da ngay yónni sa xel quoi nee na moom xelam dalatul ndax loi d'amnistie bi nga xam que ni Pastef bañ na annulation totale soit le gars il n'a absolument rien compris c'est vraiment un cancre quoi ngeen baal ma mais day mel ni kon xanaa Abdou Karim Gueye xanaa termus bii moo ko gën a muus quoi dañu il faut qu'on se dise la vérité xanaa Abdou Karim Gueye mboote ko gën a am xel wala boog soit li muy def moo ko tey c'est un des deux quoi mënul génn ñaar yi nii maanaam xam na dëgg mais bëgg ko nangu mooy li ma doon wax démb ci vidéo bi ma mujjee def c'est-à-dire da ngay bañ nit ba tax yow li yàlla bëgg nga jël ko teg ko de côté te Abdou Karim Gueye wan nañu ko ni moom dafa sàngoo deru bëy di ko Yérim Seck di waxee bukki la bu sàngoo deru bëy c'est-à-dire yàgg naa gëmloo nit ñi que ni dafa am patriotisme ci réewam yàgg naa gëmloo nit ñi que ni jullit akar la yàgg naa gëmloo nit ñi que ni dafa am lu mu mais te fekk ni du dëgg quoi il nous a prouvé que ni du dëgg donc genre jotaay yi tamit bu toogee nii instant bii nii nañ yónni suñu xel moom mooy ne nañ yónni suñu xel donc ñoom seen commencement développement ba fii ñu agsi nii dafa am lu ñu bëgg def suñu xel yi te bu ñu deful attention li ñuy wax xam nga lan la mooy que ni Pastef ñoo yoroon ay drone te képp ku daanu kon Pastef moo la daaneel fa lañ jëm avec ce raisonnement là fa lañ jëm waaw parce que dañoo jàppee askan bi ay cancre ñoom pour ñoom ñun ay kaasu café lañ quoi maanaam ñun duñ xalaat ñun ay tànku mbóot sax moo ñu gën ñoom loolu lañ jàpp mais ça ne passera pas. mais ci cadre boobu Karim par exemple tey jii état ak renseignement yu mu am état ak moyens yu mu am yow nga téye état tey jii kan mooy am sañ-sañu di def ay drone muy ñu koy bàyyi noonu muy libre ba ay tiire wala dara di ci am wala ay bateau wala muy maanaam ñeneen ñuy jóge fële di dugg ci réew mi boobu ana état bu fekkee mbir mi day jóge ci beneen camp bi que du état en fait xam nga man waaw qui est l'état donc vous avez bien entendu da ngeen question bu baax waaw mbirum beneen camp bi bu nekkee mbir mi dafay jóge ci beneen camp bi te du état quoi instant bi ñu ngi indi opposition bi entre état ak beneen camp n'est-ce pas déglu leen c'est nous. Voilà, l'État c'est toi, c'est moi, c'est tout le monde. Ouais. Le gouvernement, moi, ñi état bi tànn def leen gouvernement. Exactement. Moo tax actuellement boobu APR moo doon gouverner. Voilà. Mais est-ce qu'ils étaient l'État? Actuellement Pastef ñooy gouverner, mais est-ce qu'ils sont l'État? Attention boo xoolee man ci régime Diomaye ci laa jàng ni ndekete nit mën na yor pouvoir sax te du gérer te du maîtriser état ci laa comprendre loolu. donc ci nguuru Diomaye ci la comprendre que ni nit mën nga yor état te doo yor le pouvoir quoi noonu la ko xaaral ma dégluwaat parce qu'il est tellement perturbé ce gars là. jàng ni ndekete nit mën na yor pouvoir sax te du gérer te du maîtriser état. donc nit mën na yor le pouvoir te du gérer te du maîtriser état bi te loolu nag moom dëgg la parce que dafa am loo xam ne lu ñuy wax le deep state mooy l'état profond quoi loo xam ne loolu noonu du xam nga on connaît l'histoire de ce monde xam nañ histoire du monde bi nu mu demee donc en réalité di nga yor le pouvoir te fekk na au fond doo yor
dëgg-dëgg lépp daal loolu moo tax ngeen di gis nit am toute la volonté du monde am toutes les xam nga yéene yu sell dem ba yor nguur soppeeku parce que day xam que ni système bi lii système lee mais bu demee ba yor nguur rek soppeeku commencé di dal ci kaw askanam loolu li ko waral mooy deep state mooy état profond boobu noonu te loolu nag lenn moo ci mën a muccal nit doomu aadama dëggantaan mooy mu ànd ak ngëm mooy mu ànd ak yàlla mooy mu ànd mu am diine te effectivement loolu rek moo ci mën a génnee doomu aadama loolu képp mooy tax doomu aadama yor état ba noppi yéene yi mu amoon mu nekk ci mu eggalee ko moo xam Diomaye la moo xam Sonko la moo xam Trump la moo xam Macky Sall la moo xam ku mënti doon c'est-à-dire yéene yi ngay ñëwee boo amul diine dëgg sa diine bu dëgërul sa ànd ak yàlla bu dëgërul dëggantaan non par force da ngay wàcc par force iblis da lay yóbbaale parce que système boobu noonu système politique globalement bi ñuy dundee ci àdduna bi moom moo koy gérer moom iblis moom bàyyi gars yi donc ça on l'a bien compris léegi nag chance bi Sénégal am mooy Sénégal dëkku réewu diine la quoi réew moo xam ne yàlla daf ñoo may lu bëri dimbale ñu lu bëri la donc bu ñu bëggee tegu ci yoon njub boobu noonu mën naa yomb à moins que nan laa koy waxee à condition que ñu am ay jiit yoo xam ne ñoom seen bopp dëggantaan maanaam xam nañ système bi xam nañ ni système bi di doxee ba pare xam nañ naka la ñuy maanaam yore pouvoir ànd ci ak seen ngor seen diine seen jom seen fulaak seen fayda bu mat sëkk ba tax réew mi tegu ci yoon boo xam ne réew maanaam développement lay doon quoi donc ça on l'a bien compris léegi nag manipulation yii genre xeet nu ji di def nag on va tout faire pour éviter ko loolu la on sait ñoom seen bopp xam nañ ne ñii ay fils de Dajjal lañ ay doomu Dajjal lañ loolu moom ñun on le sait bien xam nañ ko bu baax a baax. ci laa comprendre loolu. ok est-ce que comprendre nga expliquer. mais ñoom ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw. loolu yor laa pouvoir maanaam am sañ-sañ bi. waaw ba pare di xam li nga xamante ni moom mooy xew ci réew parce que lii nii bu fekkee. là on est en danger quand man même wax dëgg yàlla xaw ma ku def ak ku deful. waaw mais bu ñu levé bu ñu dindi annulé woon loi d'amnistie bi man sama xel dina gën a dal ci waa Pastef. léegi enquête yi ñu xaaral ma ñëw rek Adja man. je vous promets que ni Abdou Karim Gueye daf ñoo bëgg wax que ni waa Pastef ñoom ñoo doon fa lañ jëm de xaw ma ndax naa eggal vidéo bii nii damay ragal mu gudd torop de mais fa lañ jëm ñu ngeen bàyyi xel bu baax li ma leen di wax nii fa lañ jëm ñoom ak seen clique boobu noonu moom Yérim Seck ak ñu mel ni ñoom ak les faux des ñoom ñëpp fa la ñuy jéem a yóbbu xelu askan bi mooy que ni jamonoy Macky Sall li ngeen gis yëpp nit ñi daanoog yooyu noonu yëpp ñoom waa Pastef ñoo ko doon def fa lañ jëm dafa fekk ndax que ni ñoom ils sont pas si éveillés que ça quoi c'est-à-dire benn idée day ñëw seen xel rek ñu développé ko ci saa si xam naa bu ñu ci defee réunion sax réunion bi du durer 3 heures de temps benn xam est-ce que yoruñu seen groupe WhatsApp sax est-ce que yoruñu seen groupe WhatsApp boo xam ne fa la ñuy dugal seen idée ci même journée bi après ku ci nekk toog ci plateau war koo développé mais bu ñu ci doon xalaat tuuti rek je pense que dinañ mën a éviter kon ay erreurs yu bëri lii moo tax ñoom bu ñu jugee rek ñun dañuy xam fan nañ jëm te effectivement lii ma leen di wax nii xool leen ci semaine yi wala jours yi wala semaine yi di ñëw fa la ñuy bëgg yóbbu xel nit ñi instant bi nag ils ont l'impression que ñoo ngi préparer terrain bi mais dès qu'ils se lèvent pour commencer préparer terrain bi ñun dañuy xam fi ñu jëm ñii fan la et ça mais ça ne passera pas waaw encore une fois man Adjara maanaam tey bu état bu dindi woon bu ñu annulé woon annulation totale de la loi d'amnistie moo tax ñii di manifester nii naan dañuy laaj justice man dama jàpp ni justice taxu leen a jóg ay comportement moo leen tax a jóg te bu leen comportoo tax a jóg nañ dem ñu gis seen leader milliardaire yooyu léegi Diomaye milliardaire la am na fonds politique ay milliards Sonko milliardaire la am na fonds politique ay milliards El Malick Ndiaye milliardaire la am nañ ay fonds nañ dem ñooñu jox leen xaalis xool ma yëfu waxu dof yi rek xool ma waxu mbóot waxu cancre waxu margu yaay yi rek c'est que man des fois damay bëgg a jooy quoi te du ma bëgg a jooy nii ngeen may gis may jooy mais damay bëgg jooy quoi te xam nga yenn saa yi bu ma rëccee sax naa ko dagg ci montage bi mais des fois damay c'est petitesse quoi man moo may metti Sénégal fi ñu toll nii nag tamit nag wax dëgg yàlla nag xam nga les masques sont tombés quoi ñi nga xam que ni xaalis moo leen intéressé gis nañ leen xam nañ leen ñi nga xam que ni dañuy doon xeexlu pour dëgg te fekk na haram gis nañ leen xam nañ leen Abdou Karim Gueye on vous reconnaît gis nañ leen mais noppalu leen ay milliards yi ngay tudd yéen la intéressé yii yow mi nga xam que ni bëggoon nga nekk député pour les c'est que xam nga privilégié la taxoon bëgg nekk député mais yàlla weer la ba nga ne fàng tey nag instant bi tu continues à nous prouver que ni ay affaire de àddina wax mbirum àddina alalu àddina moo leen intéressé ay ñii ay comportement moo leen tax a jóg de justice moo leen tax a jóg ay comportement bu nekk am nañ comportement moo leen tax a jóg nañ dem Diomaye milliardaire la
ay comportement lañ tax a jóg bu ñu bëggee nañ dem Sonko kii dafa iñaan en fait quoi dafa iñaan dafa soxo mais la vérité restera la vérité sa mu tuddati waaye xuuru xar astaghfirullah c'est que qu'il est énervant quoi ce gars-là waaw mais la vérité elle va rester la vérité xam nga la mooy vérité bi mooy Sonko du milliardaire et il ne sera pas milliardaire en tout cas pas sur notre dos xam fan la yàlla mën a jëlee xéwal bu nga ko koy bandile mais ce sera pas sur le dos des Sénégalais Sonko du doon milliardaire ça moom c'est sûr et certain son salaire de ministre bii nii fa lay yem ci lay yem donc Abdou Karim Gueye bàyyi di jéem a fooy suñu xel yi barki yàlla kii topp ko sax da ngay gën di énervé rek sa margu yàlla. est-ce que xaalis lañu xaaral ma daaneel Ajara. waaw man xam laa dem mais parce que pour man. bu fekkoon dëggantaan ñi ngi épargner assemblée nationale ci annuler annulation totale de la loi d'amnistie rek ñoom fekk ñu kaasuñu loolu rek pour man dañuy woote gëmuñu ko parce que mënuñu def justice te annuler la d'amnistie. ah bon lu tax loolu. loolu laa gëm. mais kii wu ko de ñi faatu ak ñi nga xam moom moo di. loolu ay wax la rek xoolal xaaral mais qu'est-ce qui les empêche d'annuler la loi d'amnistie comme loolu jotewul dara nañ ko enlever nañ ko annuler comme dañuy jotewul dara nañ ko annuler justice nañuy réclamer na commencé foofu léegi lu tax Ousmane Sonko ak Diomaye dem uti non-lieu lu tax ñu def non-lieu ci suuf dem premier cabinet defal leen non-lieu doyen defal leen non-lieu lu tax lan la ñuy seetal noonu man xamatuma kan moo def bi fekkee Cheikh Wade force de l'ordre bi tam li grave mooy on a été manipulation bu doy waar. comment boo sànnee les vidéos de Cheikh Wade boo ko yoroon nga xool nit moo taxaw ci étage di filmer filmer policier bi filmer Cheikh Wade mu daanu ne tiré na ko mais loolu mel ni film la ñuy seetaan lu ñu monté quoi ak balu fital lu mu gaawee nga mën a filmer ki tiré filmer ki daanu dee ci actes yi en même temps en même instant yi tiré na ëpp dee na c'est-à-dire montage loolu noonu xool mais Abdou Karim Gueye moom kii il est wala c'est quoi le problème mais yow wax nga ko ak balu fital li mu gaawee nga ne nit ki tiré ñëw ne nit ki daan dee mais léegi lan nga bëggoon mu filmer nii policier bi mu tiré après mu def nii tourné di filmer kee bal bi naaw dem dal kooku noonu mais loolu mooy montage en réalité non mais pardon ngeen baal ma ngeen jéggal ma quoi man barki yàlla non moment yi dama ko war a dagg ci vidéo mais dama ko dagg nii laa ngay bàyyi ngeen xool ngeen xam sama xol nu muy jeexee quoi parce que man cette bêtise là man ngeen amul jooy bismillah j'aime pas ces bêtises là quoi te li ma ci métti mooy que ni en fait suñu xel yi la bëgg manipuler quoi man loolu moo métti man li ma métti mooy que ni man en fait boo gisee boo leen di seetaan ay yenn chaînes yi comme ay ñoom France 24 ay yenn chaînes occidentaux yi ñooñu dañuy manipuler seen population comme pas possible gis nga li ñu bëgg ngeen gëm loolu ngeen di gëm mais au moins bu ñu leen di manipuler dañ leen di manipuler avec respect dañuy manipuler nit ñi avec respect jàpp que ni nit ñi kat ay xalaatkat lañ donc xalaatkat boo ko bëggee manipuler fii nga koy jaar ñu jox la ko xam nga sur la table quoi respecter sa xel mën la manipuler avec grâce ba nga xam que ni yow booy nangu da ngay foog ni tu es un intellectuel quoi allahu akbar da ngay foog ni yow miy gëm li France 24 di wax wala TV5 Monde di wax yow yaa gën a intelligent les autres quoi parce que dañ lay teg sur un piédestal boo xam ne c'est extraordinaire mais c'est kafaare margu yàlla ñoom seen niveau ci la ñuy jàpp que ni fa la askan bi yëpp toll wala boog ñoom ñoo ñu gën barki yàlla baal leen ba billaahi ma jégalu quoi billaahi wallaahi mais loolu moo métti quoi le fait que ñu ñuy jàppee ay nit yoo xam ne duñ xalaat donc toute cette manipulation là tout lii Abdou Karim Gueye di wax ak li ay Cheikh Yérim Seck di wax ak ay yooyu noonu yëpp ñoom ils sont conscients que ni ñun askan bi xam nañ ñun askan bi on a nos propres yeux pour voir soxlawuñ kenn di ñëw di ñu womat ku dul gis nga koy def ñoom ñu ñëw ne par force dañoo bëgg womat ñun am nañ suñuy nopp pour dégg mais ñoom ñu bëgg ñoo déggloo par force ne ñoom li ñuy dégg ñun loolu la ñu war a dégg lii nag mooy dajaal ak borom benn bët bi nga xam que ni moom li mu bëgg a gis loolu la ñëpp war a gis lii c'est le jeu du dajaal ay doomu dajaal ñoo nekk nii mooy ñii ngeen di gis nii ñoom la et ça on l'a bien compris quoi daa leen ma yemale vidéo fii parce que xam nga lii y a tellement à dire sur ça lépp loolu xam ne dafay jëm ci désinformation bi jéem a manipuler nit ñi mais nañ ci taxaw quoi nañ ci taxaw de waaw man moom sama ngor wala sama jom wala as tuut bi ma yàlla may ma mën a teg nii sax sama téléphone filmer sama bopp def vidéo dugal ko ci YouTube bi loolu noonu mënuma loolu mayu ma bañ a may gis yenn yu mel nii ba pare bañ cee intervenir quoi ma mais c'est que xam nga dama ci am une part de responsabilité quoi
waaw su ma gisee ñoo xam ne dañoo jug pour nax askan bi ma xam que ni kii dafa bëgg manipuler askan bi man dinaa def sama vidéo bu ko ñaari nit di seetaan sa baax na ne leen kii kat dóorkat la waaw yéenam ko gën a xam sax mais waaw sama responsabilité man lii la waaw def ci sama vidéo ne leen dóorkat ngay nii waaw Abdou Karim Gueye nag ci doomu dajaay li la bokk ñu xam ko ñu bañ ko xam moom mu yëg ko mu bañ ko yëg waaw ñoom ñooy ñëw fii di sàngoo ay di la nax ci diine di la nax ci patriotisme te fekk na xaraam on a compris nag seen jeu bi on l'a bien compris te il est temps que ñoom seen bopp ñu xam ko donc naa yemale vidéo fii nañ gën a ñëwaat ci yenn yii nii yëpp waaw donc pour le moment moom à bon entendeur salaam